Assane Fall, plus connu sous le nom de Azulobo, artiste comédien. Ça fait des années nag dugguma ci net bi néew ma ci plateau télévision dew ma ci benn média c'est parce que maa ngi toog fi ma toog di liggéey li may liggéey mais dafa am loo xamante ni boo ko déggee déggati ko il est temps nag nga génn pour leeralal pour éclaircir particulièrement nag ñaar ñi may adressé sama vidéo bi Pape Faye la Pape Faye nga xamante ni moom mooy président Arcos je crois que bu Dakar kenn ki di Mouhamed Ndiaye xaw ma tamit def revue de presse TFM ñaar ñi ñoo tax man ma génn man Assane Fall plus connu sous le nom de Azulobo pour expliquer leen pour ñu comprendre non seulement ñoom ak ñenn ci Sénégalais yi ak ñeneen ñi nga xamante ñooy artistes yi Azulobo encore une fois Sénégal Pape Faye dañ ko invité à la télévision benn émission 2STV benn femme bu ñuy wax Aram Ndiaye invité que télé di ko demandé ci ñiy joué rôle góor jigéen Sénégal mu cité ma cité Lamine Ndiaye ba pare na ku mel ne Azulobo nangul sax xam sama tur le gars laa la ma wax le gars góor jigéen boobu ku ñuy wax Azulobo yaa ngi dégg lu baax li ma la le gars boobu ko góor jigéen boobu ñuy wax Azulobo joué na Azulobo théâtre Azulobo góor jigéen mais c'est après ça lui fait catastrophe xaw ma moo yooyu pour lan Pape Faye bu fekkee jàngoo wala xamuloo naa la xamal tey ndegam yow yaay président Arcos kon lii ça prouve que ne yow dañ laa fal par respect fal la par ñeemte la far la par xëy na peut-être xaritoo mais xam-xam taxul ñu fal la Pape Faye encore une fois ñaar ñi ngi cité dañoo joué rôle góor jigéen muy Azulobo ak Lamine Ndiaye kenn joué wu ci rôle góor jigéen Azulobo rôle bi mu joué encore une fois ça n'a rien à voir ak homosexualité répété naa que 10 000 fois homosexuel mooy ñaari góor yuy sëy Azulobo rôle bi mu joué rôle la boo xamante ni xale bu góor bu jigéen di yar à bas âge mu di ko jàngal ay comportement ay attitude am loolu la olof di wax jikko ak ki nga miin ndaw ak kala yar Azulobo màgg ci style boobu nag dem ba màgg ci moo waral muy tàccu ak muy xaxataay ak muy defin mais amul fenn fa Azulobo amee rapport ak góor wala fu mu amee lien ak góor wala fu mu séqee dara ak góor amul fenn foo xoolee ci film Azulobo foo mën a waxee ni kii góor jigéen la kantaa nag tàccu yi ak wax ji ak démarche bi c'est parce que noonu lañ ma yaree ndaw ak ki mu miin jikko ak kala yar man éducation pour xamal doomu aadama yi que ne attention yéen ngi gis nit muy dox yenn façon doxi ni di wax yenn waxi ni ngeen ni ko taxé góor jigéen or que kooku xamul sax luy góor jigéen il a reçu une mal éducation niñ ko yaree moo baaxul loolu laa doon xamal doomu aadama yi nañ def attention ñun je suñu yaay ñu xool ni ñuy yaree waate suñuy doom man dama doon xar ci Pape Faye yow en tant que acteur nga tàccu ma nga félicité ma parce que dama sacrifier sama vie pour def loolu juste pour éduquer après yow en tant que acteur nga war a taxaw ñun suñuy bët bu xonqee yow yaa ko war a taxaw faj bu ñu amee lu ñu métti yow Pape Faye yaa war a taxaw faj loolu mais du yow yaay toog ci télé yi dañu taxé ay góor jigéen Lamine Ndiaye rôle bi mu joué du ça n'a rien à voir ak góor jigéen Lamine Ndiaye rôle bi mu joué ko xool pièce Lamine Ndiaye yëpp amul fenn foo xamante ni am na fa rapport ak góor wala am na fa dara lu muy séq ak góor Lamine Ndiaye li mu joué loolu la ñuy wax des fois ay góoru wat ba nga góor jigéen encore une fois kenn moo ko mus a joué Sénégal muy Kebs actuellement ñu xam ko ci Père Mbaye te ba mu ci joué rôle boobu ba pare la ko croix teg ko nële boo toogatee télé en tant que ñu ni borom xam-xam nga moo tax ñu jël la fan la président Arcos boo toogatee télé ñu di la laaj lu jëm ci mbàllu góor jigéen Pape Faye nga réfléchir sa mémoire balaa ngay wax ñun ñiy joué rôle boobu ñun dañuy xaar ci yow nga félicité ñu wala nga tàccu ñu wala nga defal ñu mention très bien mais pas nga toog télé di yàq suñu der bu fekkee xamuloo ñu xamal la loolu Azulobo encore une fois Azulobo li mu joué ça n'a rien à voir ak homosexuel ça n'a rien à voir ak affaire góor jigéen Azulobo li mu joué problème de éducation la
ak soi-disant nga toog ak benn xaw ma soi-disant productrice la xaw ma à chaque fois bu ñuy waxee ci affaire góor jigéen rek ñuy joxe Azulobo te yéen ñooñu di ko joxe ñu ne yéen a ŋànk aaru Sénégal ça c'est une honte bu ngeen ŋànkee aaru Sénégal te mu leen définir la personne et le personnage mu leen définir lan mooy rôle lan mooy mun leen définir nit ki li mu joué lan la mën a tudd kon yéen c'est inutile ngeen doon ay acteurs man nag à bas âge depuis 86 laa dugg ci théâtre bi ma amee ay 15 ans laa dugg ci art da ci reyante da ci ñafante sans l'aide de personne te temps ya may jóg ak di siw ak di reyante sama bopp boobu gisuma woon réseaux sociaux gisuma woon ay médias j'ai été toujours seul et je me débrouillais toute seule sans l'aide de personne ba percé temps yi Azulobo di génn doon artiste yombul daaray Kocc moo fi nekkoon ak Soleil Levant amul woon beneen troupe boo xamante ni mi ngi fi ñu mën a cibler ni di troupe la man maa fi ñëw dugg ànd ak ñoom seen biir ba percé depuis 2006 2007 2008 2009 ba 2010 ba 2011 doo tudd artiste comédien fii Sénégal te tuddoo ci Azulobo j'ai fait tous les plateaux télévision sénégalaises même pas 10 jours j'ai fait 14 régions Sénégal yëpp def naa fa spectacle 45 départements bi def naa fa spectacle gisuma fu ma demal ci Sénégal def fa spectacle def fa programme xar nag day weesu mbote su ma paree ci loolu nag damay jël sama lépp ma tegee ko nële ma jublu ci leneen rien n'est éternel dans la vie. À propos de Mouhamadou Ndiaye balaa ngay toog télé rajo di def sa xalaas boobu di yàq deru doomu aadama deru gor il faut nga réfléchir Mouhamed Ndiaye pourtant am na ko fi dee buntu kër Youssou Ndour defoo ko xalaas pourtant jiiñ nañ fi waa TFM sàccum courant defoo ko xalaas jiiñ nañ leen fi sàccum antenne la xaw ma defoo ko xalaas pourquoi yéen toujours rek yéen a ngi toog di xool rek lu ñaaw lu salte ci doomu aadama rek ngeen di ko jël di ko teg ci doru gor Mouhamed Ndiaye man la ma nekkoon ba nga ne dama xewi dama fay la ma nekkoon li ma nekk nii moom ko gënal fuuf ndax benn obstacle la woon bu ma waroon a jaar waroon a def sama participation ci éducation Sénégal def naa ko ba ma ci pare nag Mouhamed Ndiaye mun maa boole 2006 2007 2008 2009 2010 ba 2011 di marqué sama point fii Sénégal doo tudd artiste comédien ak foo mënti dekk te tudd man damaa dem ba toog ba rëggal keneen koy tudd fii c'est parce que réseaux sociaux xëy na peut-être moo la ngemb man ba may jóg réseaux sociaux amul ba may siw réseaux sociaux amul te signé ma woon contrat signé ma ak télé aw ma producteur j'ai été toujours seul. maa doon artiste comédien maa doon acteur maa doon réalisateur maa doon manager maa doon gérer sama troupe maa yoroon côté financier jamono jooju te jamono jooju laa ñafay rayante ba ñu xam j'ai fait les études dama jaar académie des arts liggéey fa man ñi ma dimbali ci ay artistes comédiens mënuma leen a lim Mouhamed Ndiaye ban artiste troupe nga gis Sénégal rek nga gis fa troupe théâtrale rek nga gis ci Azulobo amul troupe bu génnee film nga gis ci Azulobo jusqu'à présent amul fenn ci Sénégal amul kenn ko joué film gis ci Azulobo ñeenti film laa jot a def sax amam na sax génnul kon donc boo toogee naan diw dafa def ñetti léegi ñeenti lay ba mu defee lee la gëj a xew la gëj a génn yow mi xew yow mi éternel yow mi continuer à vie jëlal man dafa am lu may jaar marqué ko pare ci tourner page boobu dafa am ñu bari nag yoo xamante nii balaa nga koy expliquer teg ci deru gor da nga koy xalaat man xawma la Mouhamed Ndiaye mais xam naa lu bari ci yow te nag du menace mais avertir la gis nga boo ma toogaatee dégg ñuy wax dara de mbirum góor jigéen nga wax ba boole ma ci man Mouhamed Ndiaye boobaa di nga dégg pire ndax loo yaakaar nit xamu ko rek nit xam na ko na patt ak moom il faut qu'on arrête
permettez man ku ma respecté wul man ma respecté sama bopp man damay xaar ñu félicité ma ndax li ma def ku toog nga am xel xalaat nga félicité ma ana sëriñ si toog di kaas ñaata aaya la yàlla wàccee ci alxuraan di rëbb góor jigéen na ma yàlla jéggal ci baat bi ñaata aaya la ci yàlla wàcce fukki aaya ak juróom-ñett la yàlla wàccee di rëbb góor jigéen mais pourquoi pas nag yéen mun leen a wax ñaata aaya la yàlla wàcce ci ku ko teg der doomu aadama te amoo ci lu ko leer lu am ndey lu ne am na bàyyi yàlla dafa wàccee aaya di rëbb góor jigéen mais wàccee na aaya di rëbb it ku ko jël tekk ci der doomu aadama te amoo ci lu la leer deneen bàyyi di gàkkal doomu aadama toog ci télé am envie wax rek topp ci deru nit di wax te boo ma gisee respecté ma man ñàkkuma fayda doyadiw ma lambariw ma bokkuma ci association bokkuma ci ONG bokkuma ci lobby bokkuma ci benn troupe bokkuma ci dara je me débrouille toute seule toog fa ma toog lu ma am maa ko amal sama bopp lu ma ñàkk ma muñ loo ko sunu boroom mais da ngeen di toog jàpp nit di ko pousse ba dem ba à la fin doo comprendre non trop c'est trop te permetté wu ma la yow Mouhamed Ndiaye ngay waxati sët xaw ma nu mu tuddati sax émission boobu di ma joxe man comme référence man da nga may joxe référence ci lu baax yow ak Lamine ak kii Pape Faye da leen wax nit ci nit lu rafet Pape Faye ak respect bi la Sénégalais yi jox ak respect bi la artistes yi jox dañu suñu bët da doon war a xonq yow nga taxaw défendre ñu mais pas yow yaay toog di ñu yàq Mouhamed Ndiaye doo toog sa émission boobu xalaas di wax ci nit loo xamante ne amoo ci lu la leer góor jigéen nag bu fekkoon dama bëgg rek man Assane Azoulo Bo billaahi wallaahi taalaahi barki rasuuli raay su ma bëggoon Mouhamed Ndiaye ma tëjëb télé di la fa jël yow ndax amoon naa possibilité bi amoon naa capacité bi ndax proposition boo xalaatul ci àdduna proposé nañ ma ko bi ma defee théâtre Azoulo Bo ba pare proposé nañ ma 25 millions chaque 6 mois renouvelable passeport diplomate kër ak oto proposé nañ ma ko man durant 2 mois ñu di ma topp rien que juste pour me signer xam nga pour lan pour me représenter leen ñu tëjil ma maison de production fii Sénégal mooy promouvoir homosexualité man ma torox comme ni nga ko waxee ma dellu ginnaaw comme ni ma ko wax moo ma gënal fuuf may accepté loo xam ne ëllëg yàlla mën na ma ci rëbb et pourtant fii xam naa Sénégal lu bari lu fi xam naa fi lu bari yu bari sax xam naa ko góor jigéen nag pour génne ko Sénégal néew ma doo am de mais gëwuma ko parce que ONG bu mën a am Sénégal ak administration bu fi mën di am ak lu fi mënti gis ci Sénégal ñooñu ñoo leen ëpp doole man ku xamante ni man damaa am passeport diplomate te man joxe ma sama këyit joxe ma sama tur joxe ma sama sant joxe ma dara lépp dañ ma ko tegal ci taabal fii damay ba ñuy tudd tur ci benn hôtel ñuy communiquer ak man ba ma àgg ba toog ba ma toogee lépp dañ ma tegal bu ma génnee samay dossier laay gis sama passeport laa gis ubbi ko gis sama passeport gis ay këyit ñuy bindal ma la ñuy bindal yépp tegal ma leen dañu soxla naa jël bic ma signé tijjewaat signé pour accepter représenter leen fii depuis 2008 te taxul ma accepté ko ak yeneen proposition yoo xamante ni sama ngor ak sàmm sama kàddu mayuma ma di ko wax kon donc bu ngeen toggatee di wax ci nit ak di adressé nit yenn paroles yi il fallait ngeen xam lan man ngeen di wax dafa am yoo xam ne nag trop c'est trop et j'en ai assez j'en ai assez surtout yow Mouhamed Ndiaye ak yow Pape Faye amul benn artiste boo xamante ni man maa ngi lay demander aide wala maa ngi lay solliciter te artistes yéen ñun suñu biir ñooy yàqante mais bu fekkee ne yow xam nga Azoulo Bo imagine toi ah ça va na nga def yow xam nga Azoulo Bo waaw Azoulo Bo si artiste de passé parce daf la laaj ndax xam nga Azoulo Bo c'est parce que artiste nga mais nga naan kaa waaw xam naa Azoulo Bo mais il paraît que moom dégg naa moom moom daa mën a affaire góor jigéen xam nga yow artiste bi lan ngay wax Azoulo mooy loolu ça veut dire mooy lan ça veut dire mooy lan
du ngeen wax ci nit lu rafet ba ma demee ba découvrir que ne artistes yi ci boppam ñoo gën a mën a yàq ay der laa téye sama bopp. amul benn ndajeem artiste bu ngeen may gis du festival du Arcos du réunion du tour lii fi Macky Sall doon joxe barki Dembo Ndiaye xaw ma ay xaalis bii xool leen liste yi yow Pape Faye yow mii président xoolal sa liste commencement ba fin doo ci gis turu Assane Fall parce que j'ai pas besoin fukki dërëm yoo lekk ñu yàq ci sa réputation fukki dërëm yoo lekk ñu yàq ci sa der man ba ma waree am xaalis amoon possibilité am xaalis te fii Sénégal la ah fii Sénégal la ma bañ man am na ñoo xam ne bu leen ñoom ñu accepté ko bu doon ñoom ñu accepté ko ñaata doom aadama laa dimbali ci ay këyit même ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen nit ki bu toogee toogaayam bàyyi leen ko ngir yàlla mu toog toogaayam Pape Faye yow oo nga ma fi téléphone na ma azul na waaw gis nañu li nga def vraiment dañu kontaan ñu waxtaanoon ba jubóo suñu biir bëgg laa nommer meilleur acteur yow Pape Faye yow yaa ma wax loolu may la ok si duuta door bi nga oote sa buntu kër ñu dem foofu rencontrer par faiblesse nga jël meilleur troupe jox ko Soleil Levant et c'est bien beau et c'est normal meilleur scénario muy le 13 nga jox ko Daaray Kocc et c'est normal meilleur artiste xam nga koo ko jox Mandione Laye ndax yenu na maanaa fu Azula boo taxaw saa neex taxaw fa nga jël meilleur artiste comédien jox ko Mandione ana Mandione ak comédien pour xamal la yow sa xam-xam man daf may étonné nga jël meilleur artiste comédien jox ko Mandione Laye je ne suis pour rien pour Mandione sama gaañ la sama xarit la ku baax la ku ma respecté la mais Azula boo mënul taxaw ci guddi yu ñu toog guddi yooyu ñu toll mu génnee théâtre Azula boo saa neex génnee théâtre saa neex bi muy lekk laax bi ci rab yi nga jël Mandione Laye teg seen diggante na moo leen sut pour xamal ne yow sax xam-xam man ba tey daf may étonné waaw yëpp amul problème ma dem toog continuer samay liggéey man li ma nekkoon daaw ak gaawaati géej li ma nekk ren ma ko gënal fuuf man li ma gën a métti rek nga toog xalaas naan Azula boobu ba mu defee théâtre boobu si la fay Mohamed Ndiaye man dama décroché contrat 14 pays le 25 laa ko décroché je dois faire 14 pays européens xam nga kañ laa ñëw le 7 mai laa ñëw à cause de mbas mi bi ma ñëwee ba tey maa ngi Sénégal Almadies laa dëkk def fa même pas 2 semaines jóge fa ñëw Saly loger lépp pour am tranquillité soo ma séenee nag boo amee sab sarax mën nga koy jox ndax sama simplicité ndax sama simplicité ku baax laa nag mais j'ai un caractère de merde samay kaf bariwul parce que yéen ku kaf ngeen dëkkal ko fu ngeen ko dëkk warula dëkkal Mohamed Ndiaye am na yu bari sax yoo xam ne bëgguma la ko dévaler muy yow muy Pape Faye mais ngir yàlla ak yonent bi jëmmi Rasulullaay bàyyi leen ma sinon di ngeen ma tax a dévaler yi loo xam ne bëgguma ko woon dévaler da ngeen wax ci affaire góor jigéen rek je suis mieux placé pour expliquer leen te il faut que ngeen arrêté man su ma meloon ni yéen accepté yeneen yoo xamante nii sax mënuma koo wax su ma meloon ni yéen te Pape Faye yow wax na yow toog naa ma toog yow Pape Faye toog nga ma toog beneen tubaab toog sa biir kër ñuy waxtaan man ak yow te xalaat doon waxtaan xam nga ko kon attention arrêteel il faut nga arrêté yow Mohamed Ndiaye loo yaakaar ne xaw ma ko xam naa ko te bul ma tax a wax damay bañ a tudd tur di vexé nit mais arrêteel bàyyi leen ngeen toog ci télé bi mel ni si comme di ngeen blanc comme neige amu leen gàkk-gàkk amu leen tilim amu leen dara loo xam nit mën na leen ko rapproché ngeen toog jàpp deru doomu adama deru gor ni yow jullit ni yow mosoo kaa xamal dara nga jàpp ne ci deram di ko yàq di wax ci moom lu ñaaw loo xam ne boo ko waxee àdduna gépp dar seen gémmiñ
ngeen toog di wax Mouhamed Ndiaye arrêteel Pape Faye arrêteel awma lenn loo xamante ni maa ngi la koy souhaité ak maa ngi la koy demandé ak maa ngi la koy ñaan bokkuma sab association bokkuma sab réussir bokkuma say dara j'ai pas besoin rien lu jëm ci say mbir amul benn ndajem artiste bu ma bokk il faut ñu arrêter. puis à propos de Léna damay gis souvent artistes yi ñu ci bëri di mittitlu ak a naxarlu li mu def d'une part mën naa leen a comprendre parce que selon suñuy coutume ak suñu religion suñu diine suñu cosaan mais bu fekkee ay artistes ngeen ay acteurs ngeen xam ngeen ni Léna li mu def ci droit ak ci yoon ci ay texte la ko teg man je suis entièrement d'accord ak Léna ci xam-xam la ko teg dafa tolloo ko nag bu doon beneen réew ak feneen loolu mën nañ ko accepter mais fii Sénégal selon ñun suñu diine permetté wuñu loolu suñu aada permetté wuñu suñu cosaan permetté wuñu loolu il fallait que tamit ngeen accepter ngeen wax loolu il fallait ngeen wax bu fekkee ay acteurs ngeen wax loolu parce que gis nañu fii ku ne def lu gën a garaaw Léna ci yeneen film pas ici au Sénégal mais art pur et dur la Léna def mais fii Sénégal suñu coutume ak suñu religion suñu diine suñu cosaan permetté wuñu ak suñuy valeur permetté wuñu loolu rek mooy différence bi mais sinon je n'étais pas que Léna dafa fautif artistiquement dafa fautif non d'accord il faut que ñu arrêter may wax il paraît que ñu naan xawma kii dafa xewi Azul Bo dafa xewi waaye léegi damay laaj leen wax leen man lan mooy éternel dans la vie lan mooy éternel loolu laa leen di laaj trop nag c'est trop te je n'ai assez ku ma respecté wul ma respecté sama bopp muy yow Pape Faye ak yow Mouhamed Ndiaye fii nag laay yem pour l'instant maa ngi toog di leen déglu lu baat bu dem baat fekk si am naa jot sawar naa ndax yéen ku sawarul rek ngeen dammat ka nan Azul Bo li mu joué ça n'a rien à voir ak homosexualité il faut ngeen arrêter